gan gi mi ngeeg ñun Birame khoudia ni nga ko waxee ana bokk ci parti Pastef di secrétaire général adjoint bi ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci matinalu Rewmi FM. maa ngi leen di fay waa Rewmi FM. jërëjëf alors seen leader Ousmane Sonko gannaaw ba nu ko tegee loxo aljuma tey dafay janoo ak doyen des juges Maham Diallo ñu bari di séentu ñu mandat de dépôt ko lan ngeen di xaar ci janoo booba tey. ñun janoo bi xaaruñu ci dara liñ ciy xaar mooy ñu bàyyi suñu leader mu ñibbi këram ndax deful dara mooy lépp li nga xam ni procureur mi ngi koy jéem a teg ci deram procureur mi ngi ci rolam waaye nag gis nañ ni loolu Ousmane Sonko mënuñu indi benn preuve ni def na ci lu ndaw bu dee dañ ni dafa jël portable jàmbur xamoon naa ni du Ousmane Sonko mooy foqati ay portable xëy na dafa am ñu bu bëgg protéger te am na ku ko wax lii affaire u caaxaan la pour éliminer un adversaire politique waaye nag loolu du mën a nekk waxuma du mën a yomb dama ni du mën a nekk lu wér laa wax te fu wér laa ko teg waaw. alors séntuwu leen kon mandat de dépôt. xalaatuñ ko. malgré li ko procureur yéen yëpp juróom-ñaari chef d'inculpation. mais procureur il est dans son rôle. yu garaaw bu ko neexee bul fàtte ni en 2021 yaa ngi koy fàttaliku. yii ñu wax yii yëpp yooyu la ñu waxoon 2021 tey dafa am luñ ci yokk rek. kon ñi doon dox jàmm ca 2021 te am luñ ñu amee loon tey defe naa ni ñu ngi leen di déglu pour ñu wax ndax lii nag amoon na fi waaye nag dañu ko fayoon ñun dañoo fay ay wax ndax ñun jàmm la ñu bëgg. kon tey bu ñu yëkkatiwaatee lu mel noonu même chose boole ci 2021 ça veut dire que la ña doon dox jàmm ak la ñu waxoon kon tey ñooñu la ñu waxoon ñoom ñoo jël teggi teg fee suñu borom nag mi ngi taxaw di dëgg moo jëkk dëgg mooy mujj te lépp loo gis nag am na jeexital am na fu muy jeexee defe naa ñii dañu toll ci seen njeexital ak fi ñuy jeexale moo tax lu ñu jiin rek xeb ko géwal nag bu reppee ci xare lu mu jiin xeb ko. la ñu yokk ci liñ fi tegoon 2021 moo jaaxal ñu bari bokk na ci wàllum terrorisme ku ne xam ne terrorisme tey dañ ko criminaliser ci Sénégal gën ngaa gàtt fukki at kan ko tuumal dana ko tëdd la ñu bëgg a xam mooy bu nu mandat de dépôt Ousmane Sonko lu ñu bari di séentu lan ngeen nar yéen waa Pastef. mais terrorisme laay jëkk ñëw terrorisme mooy di ragalloo nit ñi maanaam ragalloo nit ñi nag ki kay def mooy kiy jël ay arme di ko tirer ci kaw nit ñi te ñëpp teg ci seen bët ba mu génn Sénégal jéggi suñu ay frontières nit ña di ci wax ci àddina bi yëpp ci ñi nga xam ne dañuy jël seen ay arme di dóor ci kaw nit ñi ak arme yi nga xam ne dugg na Sénégal ak arme yooyu Mediapart di wax defe naa loolu nag moo jege terrorisme ak nag ñi nga xam ne dañu war a protéger suñu ay frontières ba pare arme yooyu di fa dugg kon terrorisme am na beneen camp buñ koy séenoo lu dul ci camp Ousmane Sonko ana commando ba indiwuñu benn firnde ana yeneen yi ñu doon wax force occulte ya spéciale jàpp ay nit rek spécial ba ak ba maaka bu daal di ci yàq bakkanam ma ni lépp loo gis am na fu muy jeexee te fi muy jeexee ñun moom la ñuy xaar ndax lii dafay am fu muy yem lii mënut a continuer réew mi mënuñu di ko yoree nii ku ñu dénk réew lañ la dénkuloo ñu la ab koñ sax wala kër sax boo ko dee gérer di nga fexe ba nit ña yam ca kër ga waaye kumba am ndey kumba amul ndey bu teyee kii saaga wax lu ko neex ñu bàyyi ko wax ay actes yu nga xam ne yii ñuy jiiñ Ousmane Sonko yëpp gis naa ñu nga xam ni mën nañ leen ko tegal tey parce que dañ ko jëfe wax ko ak ay preuve or Ousmane Sonko amul benn preuve bu war a tax ñu ni moo def loolu lu dul moom de bés bu ñu ko neewalee doole rek mu ni man de maa ngi woote résistance nag dafa doon lu nga xam ni suñu constitution moo ñu ko may ñu ni bu ñu la tegee lu nga xam ne jaaduwul sañ nga bañ résistance mooy bañ nag ñu ngi ko fekkoon ci Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ni moo mën ñëpp dañ ni yonent baa gën ñëpp ku mën ñëpp muy Cheikh Ahmadou Bamba ma ni képp kuñ fi teg dara lu nga xam ne am na lu la naqadi xalaatal Cheikh Ahmadou Bamba boo ko xalaatee dina wàññeeku 50% kon tey yii ñuy def amul bopp amul gente dañ ko war a teg ci suuf Sénégal ñoo ko bokk lii day wéy lay ñëw day ñëw te lii day des ci histoire kon nañ ci rafet tey bés bu nga xam ne la ñëpp ñu ngi koy xaar di fa xaar juge bi nga xam dafay instruire en charge et en décharge aujourd'hui amul benn élément war na mën a may affaire Ousmane Sonko bu dem këram ndax nag jàmm la ñu bëgg ci réew mi ndax réew kat boo ko bëggee yore ëllëg
waaye da ngay ñaan réew ma am jàmm di def lu tax réew ma am jàmm ñun nag foofu la ñu taxaw. kon bu fekkee da ngeen nar a résister ñu nga xam ni ñoom. la ñuy xalaat yëpp mooy ay wala di wut kawo waaye ñun duñu wut kawo ci réew mi ndax ay patriote lañu dañu bëgg suñu réew mi kat dañu ko bëgg sàmm ndax gàcce la ñu toll fi ñu toll ci développement ba pare nekk di def yu nga xam ni kenn xamul lan la inondation yaa ngi ñëw lu nekk ngi ñëw est-ce que dégg nga ñu xalaat ci wala ñu def ci conseil interministériel wala ñu def ci dara kon ñii faale wuñu Sénégalais yi loolu mooy problème bi. da ngeen nar a résister da ngeen di dem tribunal wala da ngeen di toog seeni kër xaar. dinañu booloo dinañu groupe dinañu toog xaar lépp lu ci ubbeekoo bu dee lu jaaduwul du ñun ñooy résister peuple sénégalais mooy xool ni lii jaaduwul mu taxaw résister parce que ndaw yi kat dafa am lu ñu digoon Ousmane Sonko. dig ñu ko Ousmane Sonko nag commencé na grève de la faim ndax kat am na lu nga xam ni yanu wut maanaa wax naa bureau politique bi ni yéen ñëpp da ngeen observer grève de la faim ñu nga cay wax waaye man de bu dee ci man ñun ñëpp dañuy organiser grève de la faim ndax nag li ñu la laal waxuma la ñun waaye sénégalais yëpp lañ laal fii mu ne ma ni ku grèvewul de la faim munoo lekk ndax injustice munul am ngay lekk di naan ataaya. kon fi mu ne lekku leen naanu leen yéen waa Pastef. munuma lekk munuma naan ataaya munuma ndékki tey grève de la faim bi fokk ma bokk ci man Birame Khoudia Lo. kañ ngay tàmbali Ousmane Sonko de moom tàmbali na. lu wér tàmbali boo demee sama waa kër. dinañ la wax ni la tàmbali na moom de nangootul lekk loolu lu wér la. yàlla nag ci leeru yàlla dinañu dund dinañ taxaw waaw. alors est-ce que Pastef am na tey doole jum résister ndax daanaka lu baree bari ci ay responsable am ñu ngi ci kaso bi militant yu baree bari aussi ñoo ngi wax tey 600 maanaam juróom benn téeméer ci ay militant wu Pastef ñoo ngi ci kaso bi est-ce que dara desati na fa lu ngeen mën a résister. Pastef mooy Sénégal Pastef mooy Sénégal Pastef mooy ku jub Pastef mooy ku am détermination Pastef mooy ku am fit képp ku amul yooyu yëpp bokkoo ci Pastef kon Pastef mooy Sénégal. yàgg nañu gis Lat Dior yàgg nañu gis ñeneen ñu nga xam ne ñooy Sénégal tey Pastef mooy Sénégal kon bu ñu jëlee ci lu nga xam ne mat nañ 3 millions de personnes wala 2 millions de personnes ñu jël te 600 personnes gardé ma ni bopp boo dagg beneen bopp judd. xanaa gisoon nañ di gañ dem ba Touré ma koy gërëm di ko sant chaque jour maa ngi koy félicité. moom sax nee na ñu ngi koy wër jàppaguñ ko. ma ni nañu bàyyi naan ñu ngi koy wër ana Juan Branco di dañ ñu ngi koy wër maa ngi nii monsieur le procureur maa ngi nii taxaw. waaw ñu bàyyi ba mu dem ñu doon jaan daw ñu topp ca watit ga di dóor waaye nañu bàyyi li ñuy def kenn mënuñu nax nañu bàyyi ay ñu ngi koy wër nangam di ko siiwal mel na nit ñi dañoo ragal di daw amut kenn kuy ragal di daw fii ragat amu fi la fi amoon 2012 di dem ci ay nit di ñaan pour ñu bañ la tëj amu fi ma ni tolluñu foofu Ousmane Sonko bu nekkee ci biir kaso ñu nekk ci biti mel na ñu ngi ci kaso ñun. waaw pourtant fan yee ñu ngi doon wax ne dafay gën dagan ci ñun que ñu nekk ci biti bu fekkee Ousmane Sonko bi ngi ci kaso ñun foofu la ñu toll ci réflexion foofu la ñu toll ci engagement. kon amul benn waxtaan parce que fan yee ñu ngi dégg ay médiation ba ñu teggee barrières yi sax ñu bari gëmoon ne wax dëgg yàlla waxtaan am na ci suuf kon dara amul dafa am ñu nga xam ne bu ma leen déggee ñuy wax man kenn gënuma muus. am na ñu naxoon Ousmane Sonko di ca dugg di wax am na ñu bare ñu ngi wax fii mu ne naan médiation. ils sont complices ñu ngi préparer lii nga xam ni kat bett sénégalais yi la te ñama ko war a wax nañ def attention kenn mënu ma nax bu ñu dee nax nañu nax xale yi nga xam ni. booy wax loolu wax ñu gëm ko. booy wax loolu sa xel ci kan lay dem. du ma tudd tur mais ñi may wax xam nañu ña ñuy téléphoné xam nañu la ñu may laaj xam naa ko te nañ def attention mënuñu am parrainage nañ ma may jàmm. attention nañu téye seen làmmiñ je ne suis pas comme ça waaw. ndax ba may demee damay jaar ci tur man xaw ma yooyu. waaw wax ñu ñan ñooy doon négocier kay ñun dañoo bëgg a xam di. wax nañ ma ni kii wax ni dañu doon négocier ak nangam ñooñu wër di wax laa ni nañu téye seen làmmiñ xaw ma analyste lañu nañ ñu may jàmm fii lu taw a xam dafa yàggul. mais même Pape Alé Niang wax na fi nañu ubbi waxtaan diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko donc même ci seen. wax na nañu tijji waxtaan moom dafa wax nañu tijji ba Pape Alé Niang est un résistant hors pair. ok Pape Alé Niang kuy wax Sénégal Guy Marius Sagna tuddal Pape Alé Niang tuddal Mody Niang waaw ñooñu kenn amul lu ñu leen di wax. kenn amul lu ñu leen di wax.
d'accord loolu mooy problème Sénégal. jàpp yu bari ci seen biir itam am na ñu ne fa mu jëm mooy ñu tas parti Pastef ragalu leen loolu. waaye man def naa fi nu mu tuddati sondage am na nu ñu koy waxee di fàttali naa ko am na lu ñu def di bind. pétition pour nit ñi def naa fi pétition. ñaata million ñoo wax ni nañu tas APR ba nga xam ne day jël xaalis ci Sénégal ak di jël xaalis askan wi ak di jaawale poosam ak poosu askan wi waaye di jaawale ay moyens de l'État ak moyen am ba ci police ba ci gendarmerie nekk ci wetu gendarmerie di def ay acte loolu nga yaakaar ni justice dafa nax saay justice dina taxawaat redressé wu ñooñu ñëpp am na lu leen di xaar nañu bàyyi li ñuy def réew mi ñoo ko bokk bés du ñàkk kon nañu def attention bés a ngi ci bés yi. nee nañu dem nañu itam kër Ousmane Sonko démb doon perquisitionné lan lañ fa doon wër. man de dama yaakaar ni si dama yaakaaru bopp sama xel mu gàtt la ma yaakaar ni dañuy wut ay indice parce que ñoom amuñu benn preuve amuñu dara ma dégg nag ni benn Taleb Sow waaye arrêté nañ ko benn Taleb Sow waay ban Taleb xale la bu nekk foofu ci biir kii bi nga xam ni dafay nekk ci kër Ousmane Sonko kooku ñu jël jàpp nañu bàyyi jàppaate bi benn Taleb de boo ko jàppee te jàpp Ousmane Sonko est-ce que du gën a kontaan sax moom. ndax Ousmane Sonko bu xasee ba nekk ci kaso bi waaye ma ni fii mu ne lu mat junni sénégalais ñu ngi taxaw pour ñu jàpp leen yóbbu leen ci kaso bi ndax nag Ousmane Sonko bu nekk kon gor yaa nga ca kaso ba waaw gor yi bu ñu nekkee ci kaso bi looy def ci biti ñun foofu la ñu toll. benn Taleb nag li ñu koy jàpp ak yëpp du ko déranger benn waa Pastef. kon kay su ma la déggee yéen a ngi xaar tey ñu jàpp Ousmane Sonko yóbbu ci kaso bi. ma ni ku ñu mënti jàpp laa wax bu ñu jàppee Ousmane Sonko du la naqadi. ñun dañu mën a toog ci kaso xaar fa pour Ousmane Sonko génn ñun foofu lañ toll. toog ci kaso xaar fa ki am njëriñ pour réew mi moom mu génn waaw ñun suñu njëriñu réew mi mën nañ ko sacrifier nañ ñu may jàmm ñun ragaluñu nattu buñ ci nekkee dañuy sax kontaan mbégte lañ koy dundee. lii nattu la parce que ay noon yu fexe ay mbir ñëw teg ka sa kaw ma ni dundee ka mbégte xalaatal Cheikh Ahmadou Bamba. candidature 2024 bi ndax xajamul foofu la ñuy jeex. candidature 2024 bi voilà loolu nag la ñu bëgg xajamal ma xamal sénégalais yi ni ba léegi kenn mënul tere Ousmane Sonko bokk ca élection ya turam ma nga ca liste électorale ba kon kenn mënu ko ca génne li tax mënuñu ko ca génne amuñu délai sax bu ñu génnee turu Ousmane Sonko fii mu ne nag looloo leen jaaxal ñu jëfur nag. ñu jëfur fii mu ne dañu jëfur parce que liste ba mu nekk na ca te. bu ñu desee 6 mois kenn mënul génne turu Ousmane Sonko ca liste ba. waaw te 6 mois ñu ngi ci délai de. procédure yi ñuy def mën nañu dem 2 mois wala 3 mois ci kanam du jeex xanaa déglu professeur de droit mën nañ koo def it fast track de ndax réew mi lu ne am na fi. mënuñu def fast track yoon dafa am fu muy jaare foofu la ñuy jaare ba mu jeex takk amul kenn ku mën a génne maa ngi koy wax sénégalais yi liste yi nga génne ci turu Ousmane Sonko amul. képp ku ko def da nga def lu la neex. kon dara du ko tee bokk 2024. même dossier bi. day bokk ban dossier. Adji Sarr nax saay na. bu diis gann bii procureur teg ci kawam kay laay wax. waaye bii bu ñu commencé procédure. xanaa xamoo ni procédure bi même buñ ko tegoon tey daan mën na am appel te fii mooy muy appel bala ñu koy kii définitivement boucler dossier bi. élection passée ma ni ñoom daal yàllaa leen nattu. fii mu ne dara la ñu mënalul Ousmane Sonko dara lu dal te fatal ay ni mënaluñ ko Ousmane Sonko dañuy sonn rek nag boobu ba léegi ñu ngi sonn waaw dara lañ ko mënalul ndax suñu borom mooy dogal te réew mi suñu borom moo leen ko dénkoon ñoom. kon nañu am ngor ak jom xam ni réew mi ñoom jeexal nañ ci nañu xam loolu te duñ ñu tànnal kuy toog. jërëjëf Birame Khoudia ñu ngi lay gërëm bu baax amoon nañu mbégte dalal la ci matinalu Rewmi FM fàttali ni yow yaay wala secrétaire général adjoint nga ci parti Pastef bokk itam ci bureau politique bi jërëjëf. am naa mbégte bu baax di toog sama kër ku may wër nga ñëw sama kër fekk ma fa. mbégte bu baax laa ci am.